ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax ci weer wi di ci am mbégte lool mbégte mi nga xam ni képp koo xam ni mbégum sëriñ bi sa mbég la weer wi saa yu ñëwee da nga yëg mbégte mu rëy mbégte moo xam ni mbégte du ni toll ndax li lay bégal du matériel du alal du lekk du naan waaye li lay bégal rek mooy lislaam yàlla da ko cee yëkkati ku kawe te kuy ab jullit war nga bég ci maanaam yëkkati ku lislaam war ngaa bégit ci lislaam moomaat boppam noonu ko sëñ Moussa Ka waxe woon lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay sowu jant fépp mel ni làmbaay noonu la ko sëñ Moussa Ka tënke woon Cheikh Bamba ñaan ci barkeb jiili ni yàlla may safiu kullu jiili may xaadimu rasul fi sudaani may ramu xarnu bi ani niiraani loolu nag mbokk yi xam ngeen ni lu am solo la kon weer wi weer la woo xam ni weer la wu am solo biir waxtaan wi dana gën a feeñ tamhid bi nga xam ni moom tamhid bi nga xam ni moom lañ ci njëkk a def ci war a dugg ci mawdo bi ndax mawdo bi mooy màggalu Tuuba cosaanam jubluwaayam ak jàngale yi nga xam ni war nañ ko cee jëlee loolu mooy siaaru waxtaan wi maanaam bu ñuy wax thème principal waaye daa mel ni nag am na ay niqaat mooy am na ay tomb ci biir yoo xam ni moo war a firi siaaru waxtaan wi te mooy lan moo sabab tukkib sëriñ bi mooy tomb bu njëkk bi ñaareelu tomb bi mooy yan jàngat lañu war a jëlee ci tukkib sëriñ bi ñetteel bi mooy lan mooy màggal ak fan la tàmbulee ak yan suppiku moo ci am ñeenteel bi mooy lan mooy jubluwaayu màggal bi ci topp nag mooy njariñu zaahir yi ak njariñu baatin yi nga xam ne xëy na gis nañ ni màggal mën na ko indi ci dund gi wala ci société bi wala ci jëmmi doomu aadama bi loolu moo nekk tomb yi nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane su ko defee nag ngir ñu mën a dugg ci waxtaan wi dañ koy wutal laytaay woo xam ni kuy déglu waxtaan wi di ko topp di nga xam kon dëgg-dëgg safar bu ñëwee ni jaww ji di soppikoo ni nit ñi di soppikoo ci seeni xol jëm ci mbaax jëm ci jàng alxuraan jàng xasida bernde kenn ku ne di waxtaane safar ak di ko tudd lu bari xam ngeen ni guddi li ëpp ci xarale yi jumtukaayu xarale yi mënoo cee dugg te déggoo ci baatu safar wala nga gis ko ñu bind ko mandargaal ko wala ci télé yi gën a ràññiku wala ñenn ci bindkat yi wala li ëpp ci borom xam-xam yi ak conférence yi ñuy def danga ciy faral di dégg ñuy faral di wax baatu safar lu bare safar nag dafa am solo lool murit bi xam baat boobu lu tax mu ràññiku xam ngeen ni safar bi saad ak safar bi siin bokkul safar gi nga xam ne bi saad la boobu turu weer la maanaam weer yu moo tudd safar danañ ci ñëw firi ko ak fan la jóge ak lu tax mu mel ni mu mel tey am na safar boo xam ne bi siin la siin gu waw lañ ko binde boobu dafay firi tukki mooy voyage li tax nag ñaari baat yooyu ñi leen di méngale lu bari baat bii di firi tukki baatu safar bii di firi weer lu tax ñu leen di tudd lu bari
boo demee ci mbindum sëriñ bi nga koy gis lu bari mooy tukki bi sëriñ bi da koo feeñal ci weer wi loolu la loolay firi mooy tukkeem bii te li mu am ci yàlla tukki bi moo ko may da koo feeñal ci biir weer wi moo tax li ci bari booy xool ñu leen di mandargaale lu bare bari boo xoolee ci xasida yi mu ko indi xëy na mënuñu indi yëpp waaye danañ ci am yu ñu indi ba ñiy gëstu ci xasida yi buñ koy faral di gis dinañ xam ni loolu moo wundu baat bi safar nag bi saab dafa bokk ci fukki weer ak ñaar yi nga xam ni moom la alquran tudd ni weer yi ci yàlla fukki weer la ak ñaar kon daa mel ni la jiitu tubaab yi xëy na di ñu wax naan ñu weer fukk la ak ñaar wala nangam ak nangam fekk na sunu borom moom subhanahu wa taala wax nañu ni weer yi fukki weer la ak ñaar inna iddata suhuri inda allahi isna asara sahran fi kitabillahi yawma xalaqa samawati wal ard mooy bi yàlla bindee asamaan ak suuf la yàlla màndargaal fukki weer ak ñaar ni ci la nit ki di tënk ak dundam mën a xam at yim fi def mën a xam jamono yi ak xarnu yi mooy siècle yi man koo xam waaye daa mel ni dafa def li ñuy tudde istisna mooy dani minha arbaatun xurum am na nag ñeenti weer yoo xam ni ci biir fukki weer yi ak ñaar nag mu ni yooyu dama leen a wormaal xurum mooy dañ leen a jox worma ba mu ni bu leen ci tooñ seen bopp bu leen ma ci tooñ ñeenti weer yooyu nag ñett yi mutawaaliyaat la mutawaaliyaat boo ko déggee mooy daa sësaloo benn bi daa beru yan ñoo sësaloo mooy dul qaada zul xijja muharram ñett yooyu moom mu bokk ci al ashurul xurum ba pare sësaloo mooy suñ koy wax ci wolof mooy zul qaada mooy aw digg zul xijja mooy tabaski muharram mooy tam xarit mooy weer wi ñu génn soog a dugg ci safar léegi bi bokk ak ñoom te beru mooy rajab boobu moom daa beru moo tax boroom xam-xam yi boo demee ci téere yi dañuy wax rajabul fardi maanaam dafa beru loolu bu fekkee ni bëgg nga xam la ko gën a leer boo demee ci xasida gi Sëñ Tuubaa tàmbalee busra lana qad ataana al juudu wal karamu lamma stahallat alayna al ashurul xurum kon loolu mandargaal la ci sëriñ bi da wax ni am nañu mbégte am nañu tabe am nañ ak tab am nañ ak tedd nga biñ amee ñeenti weer yi di al ashurul xurum mooy aw digg ak tabaski ak tamxarit ak rajab léegi nag ci biir weer yooyu nag da cee am weer wu ñuy tudde safar dafa am weer wu ñuy tudde safar léegi nag weer yi fan la tàmbalee muharram tey bu ñuy wax calendrier miladiya muy juddug yonent yàlla Isa ñoom ñi ngi tàmbalee ci janvier jeexe ci décembre janvier la ñu tàmbalee jeexe ci décembre waaye bu dee ñun ñi date ci hijriya gàddaay ga ñun ñi ngi jeexe ci dul xijja fa lañ jeexe tàmbalee ci muharram kon safar mooy ñaareelu weeru ati gàddaay ga comme ni nga naan janvier février tey noonu ngay wax muharram muy premier mois deuxième mois mooy safar kon loolu moo ko indi léegi nag lu tax ñu ni muharram ni safar loolu it dafay mat a xam muharram boo ko déggee moom la ñuy tuddee tam xarit ci wolof tam xarit wolof loolu lay wax tey boo ko doon lim ci wolof dañ naan la maanaam da nga naan tam xarit fa la tàmbalee daan ni màggal daan ni gàmm rakki gàmm rakkaati gàmm dégg nga maami koor ndeyi koor baraxlu koor kori digg tabaski noonu nga koy dikkee ba agsiwaat ci tam xarit kon wolof moom noonu la lime baat yi tam xarit mu ngi mel ni nga ni
gen gendarme xam nga gendarme boo ko xoolee ci baat bi buñ koy wax du benn baat ñaari baat la yu ñu boole mooy tey nga ni les gens mooy ñi nga xam ni dañoo amee arme ñu ni gendarme mais du benn baat tey wolof bu jëlee tam xarit noonu la ko indee naan tam xarit mooy sëñ bi day guddi la goo xam ni bu demee ci kër xaritam mën na faa xaabaabal ci cere su agsee lekk ga neex biir bay mitti ñu ni ko tey day xam naa ni boo moytuwul cere ji di nga tam sa xarit tam baatu wolof la mooy ngay waxtu di tudd diw ndax cere ja nga fa lekk ñu ni kon moytu la tam sab xarit moytu la jóge kër diw jël fa cere ju ëpp ñëw sa biir di mitti nga tudd ko soo ko tuddee rek dañ naan tam nga ko ñu ni kon guddik tam xarit guddik tam sa xarit loolu rek moo indi baat yooyu wolof di wax xëy na ñun nag daa mel ni dañoo toppatoowul sunu làkk moo tax yenn baat yi cosaanam daanaka li ci bari ñun duñ ko mën a xam waaw duñ ko mën a xam waaw duñ ko mën a xam nga mi ngi mel ni nga ni waxambaane ñaari baat la waxi mbaane ay wax la mbaane mooy koo xam ni buy wax waxam day dëgër ñu ni waxi mbaane kon waxambaane ki koy wax ku dëgër lay doon ñu daal di fekk ab xale bu góor ñu ni kon waxambaane la kon yooyu ay baat la yu am solo ñu mat koo xam safar nag wolof da koo firee màggal moom daal di noppalu ndax moo amul waneen tur wu gën a méngoo wu mu koy jox wu dul màggal ndax màggal amul lu événement bu ko gën a rëy maanaam ginnaaw koor ak tabaski ak gàmmu amul événement bu ko gën a rëy ci àdduna bi amul de moo tax wolof daal di ni kon màggal kon weeru màggal parce que moom rek lañ ko mën a jox loolu rek la ko wolof mën a jox amul waneen tur wu mu ko mën a tuddee ndax amul lu gën a rëy lu xew ci weer wii tukkib Sëñ Tuubaa bi amul lu gën a rëy ci weer wii tukkib Sayxul Xadim bi amul donte am na yeneen yu ci am waaye ci ñun wolof ak Sénégal li gën a rëy te ñu xam ko mooy tukkib Sëñ Tuubaa bi moo tax ñu jël weer wi daal di koy tudde màggal ni weer wi kon weeru màggal la rabiul awwal tege ci ñu ni kon weeru gàmmu ndax ci la yonent bi judd kon ñu ni weeru gàmmu waaw léegi daal dinaa ne rakki gàmmu rakkaati gàmmu daal di koy toog waaye lan moo indi safar lan lay firi ci arab safar dafay firi lu wéet fu dara nekkul loolu la safar di firi fu dara nekkul safar day firi zéro dafa jóge ci zéro chiffre mooy zéro fa la baat bi jógee safar day firi xob yi buy verte di naat ba ci yàgg mu tàmbalee mboq di wadd safar da koy firi kon lu tax arab bi jël baatu safar tudde ko temps bi nekkoon ñoom lu tax ñu tudde ko loolu dafay am solo lan moo tax ñu jël weer wi maanaam baatu safar tudde ko temps bi nga xam ni moom la weer wi amul ñu tudde ko parce que arab yi dañoo ragaloon safar dañ ko ragaloon lan moo ko waral zul qa'da la ñuy wéer ngànnaay yi doon xare ndax al aswarul xurum arab du ko xare yàlla moo ni araamal naa ngeen xare ci lu dul xanaa ñu tooñ leen ci kon bu leen ci xotti jenn war ma kon sécurité la zul qa'da sécurité la amul xare dañuy aj digg tabaski jamono boobu kenn du tala xeex zul qa'da ci muharram la bokk zul hijja ci la bokk muharram ci la bokk léegi nag kañ la ngànnaay yi war a dekkiwaat safar la ñetti weer yee di jeex ngànnaay yi nag daal di jógaat nag ku ne tàmbalee songaat sa morom ku ëpp sa morom doole rek tàmbali di dalaat ci kawam léegi nag arab yi buñ xamee ni ngànnaay yi ñi ngi jógaat ngir xeex te ñeenti weer yi ñu warmaal jeex na nga gis ñu tàmbalee génn màkk di génn di daw ñii di sàkk sarax ñii di saraxe ñii di muslu nga xam ne dañoo demoon ba dañoo ragal weer wi gaafal ko kenn ñemewul weer wi su weer wi di ñëw arab yi dañuy tiit ña ca baax ña ngay dugg xalwa ña cay jaamu xërëm ña ngay rey di sàkk ay sarax ngir seen bakkan léegi safar kon
est-ce que dina tiitaru comme ay moromi weeram déedéet. waaw léegi kon kan moo yóbbu safar bu safar day ñëw gaa yi di kontaan di bég di joxe café di joxe paas di jàng xasida di jàng alquran murid yi koo gis muy togg ay ñam di bernde kanam yépp di bég kan moo yóbbu foofu safar al cheikhul xadim donc moom la de moo tax sëñ Tuubaa daa siggil weeru safar lii moo amoon nag mbokk yi la jiitu sëñ Tuubaa di feeñ jamono lii moo amoon moo maasi woon mooy safar arab yi dañ koo ragaloon ba tudde ko safar mooy fu wéet fu amul dara fu ñëpp ragal di ko daw loolu mooy safar léegi xoolal jamono be ak léegi tey bu safar dee ñëw xool leen maanaam nit ñi ni ñuy bége ah ci wàllu ruu nit ñi dañuy bég ci wàllu sëriñ bi ak bëgg ko ak waxtaane ko nit ñi dañuy bég wàllu économie liy doxal réew mi ñëpp da ngay gis commerçant yi di jënd marchandise avion yi billet yi matelas yi di jar nag yi di jar commerçant yi di jarle lépp di dox bu weer wi di ñëw kan moo def loolu mooy al cheikhul xadim kaana lahu bi karamihi al baaxil xadim kon moo tax su waxee safar murit bi war naa kon xam ni kon safar du baat bu ñuy wax kese waaye safar dafa am lu mu symboliser waat ci lislaam safar dafa am lu mu màndargaalaat ci yoonu murit waaye lu mu am lu mu màndargaal ci économie réew mi waaye am lu mu màndargaal ci àdduna bi tubaab yépp a xam safar usine yépp a xam safar ñi jaay fir wi xam nañ safar ñi jaay basang xam nañ safar ñi jaay matelas xam nañ safar état Sénégal xam nañ safar tubaab yi jaay billet avion xam nañ safar dégg nga ndox xam na safar courant bi xam na safar ñëpp xam nañ safar léegi loolu nag mbokk yi ab jàngat la bu am solo nag boo xam ne kenn ku ne mën nga cee jàngat laqad kaana fi xasasihim ibratun li ulil albab léeg-léeg da ngay dégg ko naan safar fekk xamul waaye moom bu xamoon lan mooy dëgg-dëgg safar day nekk weer woo xam ne moom bu ne tëll rek day tàmbalee feeñal sant boromam subhanahu wa taala te loolu xam naa ni bari na ay mandarga yoo xam ni xatuk waxtu way tax waaye kon danañ ci mën a leeral lu bari safar ak jamono bi ni mu suppi ko ak ni mu koy toppee ak tasarrufaat yi ci am ak environnement bi ak jeexital bi yooyu yëpp danañ ko dana gën a mën a leer bu baax a baax waaye boo xoolee sëriñ bi tudd na ko nag ci ay barab yu bari xam naa buñ ci tuddee ay xasida yu gàtt rek ci ñiy delluwaat di gëstu loolu dana leer mooy xadib tadal xidmata xablu fii safar wal yawmu yawmul arbia xabla safar gis nga fii tudd na ñaari baat yi ma waxoon tudd na safar ci weer wi tudd safar ci ab tukki mooy sama tukki bi maa ngi ko feeñaloon mi ngi tàmbalee ci àllarba ñeenti fan ci safar àllarba ñeenti fan ci safar la jiitu may génn di tukki dégg nga kon fa la tàmbalee woon mooy ca la waaji woon bëgg a génn waaye mu am ndigalul boromam nag génn ci fukki fan yi ak juróom-ñett loolu it da ko mandargaal xarajtu yowma sabt athamina asar li xidmati lmuxtaari fii sahri safar foofu it tuddaat na baatu safar mooy génn naa bisu samedi ci fukki fan ak juróom-ñett pour lan li xidmati lmuxtaari kon loolu mbokk yi est-ce que kon nit ñi waruñoo jàngaat li xidmatil muxtaar màggal xidmatul muxtaar la màggal ay laam li xidmatil muxtaar laam gi laamu taalil la ci waxinu arab mooy tey dañ naan la julli dafa am li ñuy tuddee al ahkam al muallal mooy julli dañ la koo digal waaye daa am lu tax inna salata tanha anil faxsaai wal munkar kon julli pour lan la dindi lu bon ak lu ñaaw ci nit koor pour lan la la'allakum tattaqun mooy ragal yàlla azaka pour lan la xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum mooy azaka daf lay laabal léegi kon ni ngay waxee ni lii ko waral kon safar pour lan la màggal pour lan la mooy liggéeyal rasulullah loolu rek mooy màggal de amul leneen xarajtu yawma sabt asamin asar li xidmatil muxtaari kon màggal baat bi li muy rëy yonent bee ko moom leer na màggal li muy rëy bi ko sëñ Tuubaa di def yonent bee ko taxoon mu di ko def pour liggéeyal ko kon kay xanaa kuy ab jullit
ak foo mën a bokk. mais su weeru safar ñëwee da ngaa war a ndokkeel sëñ Tuubaa nga békki am déet ñun ñëpp bëgg nañ muxtaar jul ñëpp amuñu problème ci muxtaar ñun ñëpp bëgg nañ ko. waaw kii nag moom màggal gi bi muy dem daa ñëw ngir liggéeyal muxtaar yow loo war a defal muxtaar te mënoo ko moom mu dem defali ko. ñun ñi ñëpp am na lu ñu war ci suñu digganteeg muxtaar te mënuñu ko am déet ku ne toog di xaar mu ni bàyyi leen toog leen ngeen lekk te naan man ma dem liggéeyali muxtaar bu ma muxtaar fayee ma ñëw bokkaat ko ak yéen. kii ku ko gën a gore sëñ Tuubaa kan moo ko gën a gore ci kaw suuf li xidmatil muxtaari fii sahri safar. boo xoolee xasida ak inna kadhalika najzil muhsinin kaafaatuhu bi dhikri min sahri safar wa shukri xaamidan lahu ila safar. dégg nga kon foofu ba tey daa mandargaal weeru safar maanaam dafa làqoo yàlla mi nga xam ni moo am kaaraange ci jàng alquran ak sant yàlla subhanahu wa taala jëm ci weeru safar ci tukkeem boobu. am na beneen xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee alquran fi shahri safar fataxta baaba shukri fi shahri safar tayabta nafsi duna durrin aw safar. nee na yow yàlla yaa ma ubbil buntub cant ci weeru safar. xam nga kon loolu am solo la. dégg nga li wax yaa ma ubbil buntub sant ci weeru safar. buntu bi nga xam ne gaa yu baax yépp doon nañ ko wut pour seet noonu la sante yow yaa ma ko ubbil ci weeru safar. kon weeru safar weeru sant yàlla la du weeru la naan. waaye mu ne yaa laabal sama bakkan ci lu dul lor. am na faneen ci safar bi mu tënke salaatu alladi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani ala maahin ma al xabsa wa safar. maanaam samay julli ak samay tagg yonent bi maa ngi koy def ci bépp weer waaye rawatina weeru safar. yàlla nag moo ma aar ci li ñuy tudde tëj ak tukki bu amul résultat. boo demee it ci ganeen xasida goo xam mi ngi ko tudde muxyi safarul xuruji jazaau maaxi safaril jalili fatlu ilahi xibar xalili. fayuk yàlla fayuk yonent salaa salaam wim ma defal ci weeru safar mu ni loolu moom ngëneelul yàlla dong la sëñ Tuubaa ni loolu nit mënu koo xayma, machine mënu koo calculer, ordinateur mënu koo takk, ay expert mënuñoo xayma li ma yonent bi defal ci weeru safar. loolu kenn mënu koo xam. am na geneen xasida gum tënkee huwa min aami jamsasin mahal jamilu safarul jalili ni'ma habibi habbaza halili. am na geneen xasida rabaxiya fi ihdaami xayril wara bada wa fi kulli sahrin zaydu ribhin wa fi safar. weer wu ne samay may day dolliku waaye rawatina ci weeru safar. am na geneen xasida gum tudde safaru jamsasin mi ngi wax ni safaru jaysasin lahu kalaam bi intaha ila al idal kalam. boo demee ci nuuru daari ni mu ni yaa qaidan lii duuna kasbin wa safar muxjila kasbin fii silaahin wa fii safar. sunu borom defal nga ma ci weeru safar lu gàcceel ak fàggu, defal nga ma ci weeru safar lu gàcceel yor ay gànnaay. am na xasida gu tudd inna la astara mu ne nafaani bila liqaai man kafar man istara qablu mabii. gis nga fii safar. gis nga sëñ Tuubaa baatu safar lim koy faral di tudd lu bare ak lim koy lëkkaleel. am na aaya bu tudd aaya bu alquran alam tara anna al fulka tajri fi lbahri ba aaya ba jeex sëriñ ma anaan nabastu yawmul arbia fi safar baada suruiya fi lladi fihi zafar. am na xasida gu tudde allahu tabaraka wa taala arsala nabiyina muhammad mu ni bassarani bi gayri taxwifin safar bil muntaqa baaqin lima mada gafar. am na xasida gu tudde amin ya rabbal alamin mu ni mahawta bil maaxi liqaa man kafar mustarajan waliya nawarta safar. xasida yi gëstu nañ ci lu mat téeméeri xasida ak fukk ak benn boo xam ni yépp ay baati safar lañ ci indi. téeméeri xasida ak fukki ak benn ci ñun suñu xam-xam liñ ci gëstu rek, te am na yeneen yoo xam ne ñun xamuñu ko, waaye liñ ci jot a gëstu donc téeméeri xasida ak fukk ak benn yoo xam ni sëñ bi da ngay gis rek mu di ci tudd safar di ko mandargaal lu bare. loolu nag yow murit bi la nga cay déggee mooy lu ñuy baamu lu bari wala lu bari ay tur loola dafay tegtale ak màgg. loola borom xam-xam yi wax maanaam lu bari ay tur rek xoolal bu baax lu am valeur la. lu ñuy faral di tudd lu bare bari lu bari ay jàngat la, lu bari ay valeur la. kon yoolu jàpp naa lu am solo la. bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi
mooy lan moo sabab tukkib sëriñ bi loolu buñ ko doon leeral tukkib sëriñ bi ci gàttal rek ndax xam ngeen ni sëriñ bi moom ay mbiram neexula détaillé sëñ Tuubaa ay mbiram neexula détaillé maam nag di nga am rek ay jàngat yoo ci def bàyyi ko fi waaye ñëw def ko bi tafsil loolu xam naa ni lu jafe la waaye nag liñ ci mën a jàngat mooy tukkib sëriñ bi li ko waral ñaari anam la dafa am sababu zahir am sababu baatin màggal li waral màggal gi daa am sababu zahir mooy sababu zahir boo ko déggee mooy yoo xam ni yuñ mën a teg loxo la su nit di jaar ba génn am réewam ñu mën a wax ni lii moo waral Sëñ Tuubaa génn réewam am na sababu baatin nag mooy loo xam ne moom diggam ak boromam la subhaanahu wa taala ci lu mu bëggoon ay cër yu mu bëggoon yooyu xam naa danañ ci ñëw waaye boo xoolee sababu baatin bi mën nañ koo tënk Sëñ Tuubaa lu tax mu dem ci géej gi wax na ko sababu xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi loolu sababu baatin bi la mooy lan moo waral ma tukki lu ko waral sama màggal gi tukki bi xam nga koy wax tukki bi màggal gee tax lu tax ma dem ci géej gi mu ne yàlla moo ma nammal ma doon koo xam ni damay am darajey waa ahlu badar dégg nga damay am darajey waa ahlu badar loolu nag mënuma ko am lu dul yàlla dani ma faaw ma booleel ak say noonu ndax waa ahlu badar dañoo demoon xare ji ñu tuur seen deret ñii ñu rey leen ci bëccëgu weeru koor ci fukki fan yi ak juróom-ñaar ñooñu nag boo ci bëggee bokk ñoom la leen dal danaa la ko teg yow nag yaay sowaa yaay xool mu ni ko ruugi laa sàkkul bay xam lu mu attan ak lu mu attanul waaye lu ruugi attan kay sama jom ak sama fiir ak sama njàmbaar attan na ko li la wax boromam moom mësul dellu ginnaaw de Sëñ Tuubaa yàlla mësu koo wax ay may ba tegal ko nattu ya Sëñ Tuubaa daw dellu ginnaaw moom kay day yéeg ak doole ba àgg ca loola ni yàlla ndax amoo laneen lu gën a rëy lii suñu borom ni ko am naa laneen waaye nattu yi mu ni ko aywa Sëñ Tuubaa noonu la ànd ak borom subhaanahu wa taala mooy bokk ci waa ahlu badar mooy bi ci jiitu ñaareel ba mooy rammu aw nitam rammu aw nitam sëñ Musaa Ka lu mu wax bu dugg woon ak demam gi wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dee dem loolu ñu ngi koy xam loolu ku complexé wul te dëkk Sénégal xam nga ni Sëñ Tuubaa bu demul woon ci géej gi nii islam mel fii ci Sénégal du ni mel loolu nag ku honnête nag moo tax may wax man waxuma koy parparloo waaye Sëñ Tuubaa bu demul woon ci géej gi laa wax wallahi al azim nun ñii duñ fi toog di jàng xasida doon ay murid saadix lan moo nu may ñu toog fii di sol sunuy baylaat di jàng xasida di jàng xam-xam di jàng nahju di jàng tasawur sixaar nekk ci université bi di kuréel di durus boole kook sam njàng di sàmm sa jaamu yàlla nekk ab taalibe lan lu la ko may màggaluk Sëñ Tuubaa bii la ko may wallahi al azim budul woon moom du am waaw sakumullah budul woon moom du am budul woon moom lan la ñuy doon tey budul woon moom ni dëkki ñag yi mel nun moom la ñuy doon sëñ bi réewum Sénégal mu Sëñ Tuubaa amul nan la war a mel réew mu Sëñ Tuubaa amul nan la war a mel moo tax Cheikh Saad Abdu ni woon ko ma darra ardun usidat bi jawaarihi an la yakuna rabiuha asqaha nee na suuf su Sëñ Tuubaa tëdd ñàkkataw du ko wàññi dara ndax barke ba loolu ñun ñëpp a ko xam dem leen Touba amul usine amul géej amul benn industrie boo xam ni dañ naan lii lay ñooy ñore Touba wala lii la ñuy récolter Touba temps ba bañ na ko ba du temps bu neex ngelaw la ak tàngoor jaamu yàlla doo nga fa am waaye Touba boo fa demee da nga xam ni jëmm ji fi tëdd moo waral lii loolu
loolu lu bari ay jàngat la de. sëñ Tuubaa mañ yóbbu Tuubaa moo andi lii de. ay Tuubaa bi buñ jëloon sëñ Tuubaa yóbbu ko faneen nan la Tuubaa du mel nii kon. mais jëmmam jëfa tëdd moo fa yóbbu nit ñi, moo yaatal dëkk ba, moo tax murit yi xeer ci moom ñépp bàyyi koo daw dem fa. koo woo Tuubaa mu dem fekk ko jëmmam jaa tax. kon loolu Cheikh Saadu Abi waxoon yaakaar naa histoire nangu na, maanaam adduna tey jox na ko dëgg. suuf su sëñ Tuubaa tëdd ñàkk a taw du ko wàññi dara. te loolu wér la kon alhamdulilah bi sëñ Modou Moustapha defee taxawaay bu am solo boobu ba jël sëñ Tuubaa yóbbu ko Tuubaa nam ko sàkkoo woon. beneen bi ci des mooy ma nekk xaadimu rasul. kon ñett yi moo tax sëñ Tuubaa dem ci géej gi ci baatin ñett yi la. mooy bokk ci waa ahlu badar, ràmmu aw nitam, doon xaadimu rasul. sunu borom nag du ko dama la koy jaay. nu ma la koy jaay mu ne ko dama lay nattu. su fekkee ni nattu yi maanaam réussir nga ci nattu yi, onko jàmbatoo saalitoo ma defal la ko. waaye nag boo saalitee nag la may def nag mooy la ma defoon nit yàlla yu jëkk ya. ndax lii nga bëgg ku ko mus a bëgg biñ la ko waxee dellu nga ginnaaw. waaye sëñ Tuubaa nag mu doon borom yërmande rek ak yéene aw nitam jàmm, yéene aw nitam yërmande, am yërmande ci xeet wi rawatina xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. sëñ Tuubaa ku leen yërëm la. sëñ Tuubaa ak a bëgg xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak a leen a bëgg. wa axina bi xubbihim li wajhika. loolu la wax yàlla maa ngi lay ñaan nga gën maa dolli man may gën a bëgg xeetu yonente bi. léegi nga bokk ci xeetu yonente bi di bañ sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa lu mu wax yàlla maa ngi lay ñaan nga xirtal ma may gën a bëgg xeetu yonent bi. yow nga bokk ci xeetu yonent bi di bañ sëñ Tuubaa. loolu ñàkk tawfeex la. kon ñett yi la. ñett yi nag xëy na suñ ko doon détaillé day gudd, waaye dañuy yem foofu ndax waxtu wi. ndax boo bëggee détaillé waa ahlu badar na ca sëñ Tuubaa bokkee mën naa gudd. boo bëggee détaillé sëñ Tuubaa ni mu nekk xaadimu rasul, xidma googu ci yan mazhar la amee, fan la gën a feeñ, day gudd. boo bëggee détaillé sëñ Tuubaa ni muy ràmme adduna ak àllaaxira day gën a yaatu. waaye leen lu ci nag yàlla defal na ko. bu dee waa ahlu badar sahida lillahu bi anni wahidun min ahli badarin, loolu moom kon leer na. mooy yàlla seere na ni man kenn laa ci waa ahlu badar. asiru maa al abrari xiina asiru wa dana al ida anni hunaka asiru masiri maa al axyaari lillahi binnabi wa ma li li xayrillahi awdu masiru rafiqi kitaabullahi wal mustafan nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina aduru. kon moom bu muy tukki sax nee na moog yonent bi ak waa ahlu badar ñoo àndoon. kon moom yaakaar naa loolu moom daraja jooju moom jël na ko. kon jël na ko. te waa ahlu badar seen puuriti gémmañu fas ya buñ ko peesee ak jëfi wàllu yu kamaal mu wat ko. te bañ demee ca xare ba mënatu ñoo def lu naqari yàlla. yawmun bihi qad gafara zunuba man xat xadara qitaaluhu rabbul wara kabiratan kallamami. kon sëñ Tuubaa moom atteindre na objectif boobu, kooku taxatul ñuy wax. bi ci des mooy mu nekk xaadimu rasul. loolu it atteindre na ko. waxuma la waa adduna de, waaye bu àllaaxiraa sëñ Tuubaa nee na yàlla damay teg ci podium bu mag ma taxaw, mu joxoñ mindeef yépp ak malaaka yépp ñu xool ma. sunu borom ni leen kee moo nekkoon xadimu rasul nekk sama jaam. nazaani min al wara al baaqi al qadim allamahum bi annani abdul xadim. waxuma la waa adduna, waaye àllaaxira moom ñépp danañ seere ni man jaamub yàlla la, liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. beneen bi ci des mulkul alil baaxil jàng nañ ko sànq. jaalani asna lan la mulk mooy institution ci arab, looy firi mooy institution. mu ni nguurug yàlla ga ñooma nome ma nekk xadimu rasul bi gën a kawe. nguurug yàlla ga la wax ñooma nome, loolu leer na. nguurug yàlla ga ñooma nome ma nekk liggéeykat bi gën a kawe. asna mooy ki gën a kawe ci liggéeykat yi. allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil. ci géej gi rek, ci biir géej gi la ma yàlla xamal ni la nga doon wax ci nekk xaadimu rasul
bis ni ki tey décret bañ signé woon ci azal léegi takkal naa la ko ci géej gi. allama ni rahmaanu ay waay xoolal Sëñ Tuubaa li mu wax waxul yonent bee ma xamal de allama ni rahmaanu diggante allama ni ak arrahmaan kenn duxu fi yàllaa ma xamal ni man maay xadimu rasul man yàllaa ma ko xamal bi anna ni xadimu zil madina loolu mbokk yi lu kawe la de yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu loolu buñ ko doon leeral ndeysaan kenn xamul nu mu toll. waaw nit sax jaan ñëw na këram am yeew di dàq njabootam mu ne ko boo demee na nga jàkkaarloog jaan ji bul daw nga ni ko jaamub yàlla bii di xadimu rasul nee na nga bàyyi taalibeem bi keroog ba mu ko waxee la jaan ja bàyyi kër ga da koo doon moo tax ok da koo doon moom a cheikhul xadim yàlla nañu ko yàlla doole fayal kon loolu leer na. ñetteel bi nag mooy rammu loolu it buñ ko doon détaillé du jeex ki wax ni ku ma liggéeyal wala nga bëgg ma bu ëllëgee yàlla texeel la moo ko wax de du samay wax wa kulla man xalamani awzaara fa najjihi waxfir lahu awzaara ku ma liggéeyal wala mu ziyaar si ma yàlla jéggal la say bàkkaar inna alladina saari'u fi xidma fa lahum diyaar wasal janna ñi njëkkante ci di ma liggéeyal seen kër yi àjjana yi maa leen koy daggal maam Sara Fall nee na doom kuy jàngaloo gis xam ko waaye kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa loo bëgg am ko loo gis xam ko waa joo xam ne daa jàng waaye amul paas waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa may na ko mu fekk ay cadre embauché leen di leen liggéeyal te la ko may mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon loolu moom buñ ko doon wax kenn maanaam du jeex noonu ko sëñ Alaaji Mbàkke nettalee nee na sëriñ bi daa toog ci kerug Jolof di liggéeyal yoon sansam di ko tàgg nee na jaan ju ko wut si bëgg a màtt sëriñ bi nee na ab kalbu dogaale jaan ji màtt ko rey ko nee na kalbu boobu nee na day toog ci garab ay kalbu di rëbb di ko andil maanaam kalbu bi moom dematul ci àll ba waaye ay kalbu ñooy rëbb di ko andil waaw ñu ni lu ko waral ñu ni la mu defal sëriñ bi waaw la mu defal sëriñ bi rek moo waral loolu ndeysaan kon xam ngeen ni sëriñ bi moom ku yàlla dimbali war nga koo liggéeyal ci sa xam-xam ci sa doole ci sa alal ndax nag murit bu ci ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar di nga jaamu yàlla nag ni la ko yàlla digalee waaye ku la laaj guddi bett la guddi ni la koo yaakaar ci biir bàmmeel ak àllaaxira da nga naan ko Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar te nag moom nee na ñimewuma bor damaa am ak fay sëñ Abdou Lahat nee na murit bu ñu teg ci ab jaat di la robi nee na ba mbooloo mi bari sëriñ bu ñu la fa tuddal bu dul Sëñ Tuubaa nee na da nga bëgg a dekki te boo dekkee doo wut aw yat jaasi ngay wut waaw loolu mbokk yi am na lu muy firnde kon loolu ci sababu zakumullah xeran ci sababu baatin yi rek la xëy na bu ñu ko toppee day xaw a sori waaye mën nañ ci indi beneen misaal mooy sëriñ bi muy def i'tikaaf ca Daaru Xudóos ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru kori yent sansam da koo dikkal feeñu ko yaqazatan bila manaam demee ci Irwaa Nadim da nga ko ci fekk Minaxul Miskiya da nga ko ci fekk Sëñ Abdou Lahat nettali na ko nee na ñeent fukki atam ñeenti weer a ci manqué nee na yonent bi ni ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la maanaam gërëm naa la yàlla gërëm na la léegi nag damaa ñëw ngir takkal la martabay xutbu zaman maanaam sunu borom nee na ma takkal la martabay xutbu zaman nee na Sëñ Tuubaa ni ko loolu de baax na lool waaye man de damaa am lu ma ko gënal yonent bi ni ko lu la ko gënal mu ne ko bokk ci waa ahlu badar maanaam mbooloo ma àndoon ak yow ñoom laa bëgg a bokk maa yonent bi ñeewante ko ndax xam na ni lii ku ci bëgg a bokk yàlla nattu yam lay teg la ca gën a woyof mooy génn groupe métit ya mooy la muy tollool mooy génn groupe mu ne ko laajal ma sa borom rek
mu laaj ko sunu borom ni ko ah lam koy teg ak nangam mu ni ko daal ruugi laa sàkkul waaye la ruugi attan jom ji ak fit ji ak njàmbaar gi attan na ko ci la ko yenn sans wax nag ni ko kon da ngay génn Touba moom da nga fi génn ndax boo fi toogee nattu yi di ñëw loolu diggante sëñ Touba la ak yonent bi ak boromam kon yooyu ay tegtal la rek ci sababu baatin yi est-ce que lii jërul sant yàlla maanaam ñett yi ndax ñun jërul ñu sant la yàlla sëñ Touba même buñ ko santul woon nun ndax jërul ñett yi sëñ Touba yàlla defal ko ndax jërul ñun ñu sant yaakaar naa jar na ko beneen bi bu ko daan tolloole moom sëñ Touba da daan wax ni la jiitu may dem ci géej gi sama imaan mat na sama islam mat na sama ihsaan mat na daani ñett yi ñëw ma ci nabiyun mursal moo ko wax de ñëw ma ci malaikatul muqarrab dégg nga mu ni sama imaan mat na sama islam mat na sama ihsaan mat na la jiitu may dem ci géej nee na ñett yi ñëw ma ci nabiyun mursal ñëw ma ci it malaikatul muqarrab xam nga loolu leer na waaye nag mu ni teg naa bët loo xam ni moo gën a kawe ñett yi te ma ñàkk ko ñu dagg samay baaraam dagg sama làmmiñ moo ma ko gënal ma ñàkk ko kon faawu dama koy wuti kon loolu leer na baneen bi mu ni la jiitu may dem ci géej gi dama mel ni ku nuyu borom laj koloñ mu bàyyi ma xetu laj koloñ ma ñëw ci sama nit ku ne di banamti ko xet di ma ko yaakaare ma bañ a tas seen yaakaar moo tax ma dem wuti laj koloñ aka gore lii kun bikun sarmadan wajaal masiriya za jawfal fara lil wara waxul lil muslimina de ah lil wara maanaam ba ci lëg yi ba ci jur gi ba ci nag yi ba ci mbindeef yi ba ci jaww ji lépp dañuy bénéfice ci tukub sëñ Tuubaa bi jawfal fara lil wara waaye mislal maxaarimi day neex ba mel ni xëbbilem maanaam bu safar dikkee maanaam day neex a neex ba mel ni xëbbilem noonu la murit yi kontaane noonu la jur gi di kontaane nag wi ñuy rey ci safar bokkut ak nag wi ñuy rey ci ngénte duñ bokk de wallaahi azim ndax barke bi yàlla def ci weeru safar kon loolu moom moo ko waxaloon boppam kon man nañoo doyloo loolu ci sababu baatin bi ci li waral màggal gi ci baatin zahir si nag lu gàtt lañ ci indi mu doy zahir si dara warul ko nag mooy sëriñ bi nekk na Tuubaa nit ñi di ko fekk di jaxasoo di takk ay soxna te sëriñ bi da daan bañ loolu ndax daa wax ni tarbiya mënta ànd ak loolu daal di jóge Tuubaa dénkaane njaboot gi maam Cerno dégg nga wax ak sëñ Mbàkke Buso ku war a ñëw Tuubaa wala ku war a ñëw Jolof na xool bu ma nee jàll si na ñëw daal leen fi bàyyi dem Jolof parce que Jolof am na ndox te Tuubaa amul ndox Jolof it ay dëkki maamam lañ kon na fa dem man faa toog jaamu yàlla ndaka mu àgg Jolof ak taalibe yi waa Jolof jàpp ni daa ñëw pour nguuru ci seen kaw tàmbali nag naan sëriñ bi dafa mel ni Maba Jaxu Ba wala sëñ bi di ko tollale ak diw di ko tollale ak diw ñu dem ba ci yàgg mbooloo mi gën a bari buur ya fa nekkoon tàmbali di dem ci tubaab yi di ko kalaame sëñ Tuubaa ah naan ko moom kat daa yor ay taalibe yoo xam ne bu leen xuus leen ci géej gi ñu xuus ci géej gi mi ngi leen di laaj ay addiya te yéen tubaab yi mën leen a fexe ba murid di jox leen impôt bu mat te moom mi ngi leen di laaj addiya mi ngi def nangam ba convocation yi bari te buur yi fi nekkoon jamono yooyu ñoom ñoo fi nekkaloon tubaab yi léegi nag convocation yi bari tubaab yi di déglu di xool ba yàlla dogal mag moomu ndeysaan yàlla na ko yàlla dimbali yërëm ko te jéggal ko maam Abdoulou sëñ Fallu nettali na ko fexe ba kase Sàmba Lawbe bi paanoon ñu di ko defar lu Ndar mu dem fa ndax laaj pare na ñu wax ko mu fexe ba jël ko te ñi koy defar yëguñu ko mu dem bind bataaxal daan ne yow tubaab bi na nga waaj man Sàmba Lawbe maag sëñ Tuubaa dinañ la song si dina daal di ruuxale googu tàmbali ñëw léegi nag bi plainte yi baree nag ah gouvernement France moo fi nekkoon mais ñu ne kon faaw ñu woolu sëriñ bi nag
ndax coow li bari na murit yaa ngi riir topp sëñ Tuubaa nit ñi di ko fekk jolof rek loo ji kenn xajatul jolof loolu yéem nit ñi ku mel ni moom ak ni ko nit ñi di toppee di daanuy jël di naan ndox muy bax di taxaw ci siiñi sàkket loolu wax fa dëgg yàlla dafa jaaxaloon nit ñi jamono boobu nag ñu ne kon nag sëriñ bi dafay perturber gouvernement doxinu gouvernement France tàmbali di ko tuumaal atteinte à la sécurité de l'État nangam ak nangam dafay perturber doxinu gouvernement France nangam ak nangam coow li bari ci la ko nag gouverneur wooloo ba mu ko njëkkee convoqué sëriñ bi lam ko wax mooy fii aw ay nekku fi jàmm rek a fi ne daal di yabal maam Thierno ni ko demal nga wax ko keroog ba mu yabalee maam Thierno interprète bi nga xam ne moo doon interprété bu sëñ Tuubaa ne fii de jàmm rek a fi ne aw ay nekku fi interprète bi ni tubaab bi fii aw ay rek a fi ne sëñ Tuubaa nee na fii aw ay rek a fi ne bu ne ko yorul ay ngànnaay moom day liggéeyal yonent bi tubaab ba waaja ni ko ay li mu yor ci ngànnaay kenn xamul nu mu toll maam Thierno ne ma gis ci kanamu tubaab bi mer daal mer ma ni waaw ak li ma sëñ Tuubaa wax loo mais lii lan moo war a indi mer mi nee na ma ne ko ndax doo ma may ma jël beneen interprète mu ni ma waaw maam Thierno nee na man xamoon naa ku ñuy wax Baran Jaw ci jamono boobu nee na moom lañ ma booleel nee na mu di ma interpréteel nee na nag ma soog a gis kanamu tubaab bi di wàcc nee na bi tubaab bi ne kon aw ay nekku fi léegi nee ko suba na ma wuy si dégg nga suba ca suba bu xëyee na ma wuy si léegi maam Thierno jamono boobu xam nga yoon yi demeewul noonu amul repère ñu boole kook interprète bu njëkk ba saytaane ba pour mu wan maam Thierno yoon bi waa ji bu ko maam Thierno ne nañ dem mu ni ko naaju daa tàng waa léegi guddi jot na mu ni ko nañ reer ba pare xam nga lu ci jublu mooy tardeel convocation bi pour ñu ni sëñ Tuubaa ñëwul gaa yi daal di yebal soldat yi te effectivement noonu la demee ah sëñ Tuubaa bi muy génn jolof ci këram di dajajeeg gaa yi jeewal fekk na tubaab bi yebal ay alkaati pour ñu war a ñëw jàpp ci sëñ Tuubaa te dara newul ko lu dul ay nit ñu ñuul ñu dëkkoon ci réew mi ñoo def ruuxale gi ñoom képp ñoo ko def nag waaye lu leen sëñ Tuubaa def ah sëñ Tuubaa nee na xanaa dogalub yàlla ñëw rek waaye maag tubaab bi mënoon nañoo bañ a laale tubaab bi adduna rek lay wër te man soxlawuma adduna yàlla rek laay wut mënoon nañoo mel ni penkook sowu waaye nag yàlla bu nammee mbir da koy wutal sabab am déet te yàlla bu nammee sëñ Tuubaa tàkk ngëneelam da koy jaarale ci làmme ñu iñaan ñi ñu tudd ko xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wasanna sununa was sununu xaruuru kon loolu bokk na ci sababi zahir yi ba loolu moo waral maam Cerno bi mu ñëwee fajar ak si nar a wax sëñ Tuubaa ni ko Cerno bul wax sama digganteeg tubaab bi taq na taq goo xam ni wax fa dëgg yàlla fóotkat bu mag ak ndox mu bari ak saabu bu mag ak fuddukat bu mag moo ko mën a setal muy sunu borom subhanahu wa taala yàlla rek ma mën a setal sama digganteeg tubaab bi tilim na tilim goo xam ne moom yàlla rek ma mën a setal ndeysaan loola bokk na ci sababi zahir yi ñaareel bi mooy yan jàngat lañ ci war a jële jàngat yiñ ci war a jële ci biir waxtaan wi feeñ na mooy jàngat bu njëkk bi sëñ Tuubaa xaadimul rasul moo doon yonent bi saa sam jàngat boobu dañ ko ci jële moom rek ko doon am déet sëñ Musaa Ka nee na bu ñeeti woon ku kaala wooti dem maa yomba góor ñëpp marinière tey xeeñoo gonga ah waaw maanaam xoromu na de waaye dëgg la de bu ñeeti woon ku kaala wooti dem maa yomba góor ñëpp marinière tey xeeñoo gonga maanaam marinière wuñ pour bon de mais pour bañ a dem maanaam pour ñu bañ leen a xàmme ak sëñ Tuubaa pour yóbbu leen loolu rek la de moom loolu mooy jubluwaay bi kon xam nga ni kon loolu tukki bi dañ ciy jàngate maanaam sëñ Tuubaa donn gum donn yonent bi ñaareel ba dañ ciy jàng li ñuy tudde maanaam ku bëgg diineem te bëgg réewam loolu dañ ko jàng de sëñ Tuubaa ku bëgg diineem ku bëgg réewam ku bëgg sénégalais yi ku bëgg jullit ñi
ñetteelu jàngat bi mooy sacrifice tadxiya sëñ Tuubaa daa sacrifier bakkanam sacrifier dundam sacrifier temps bi mu am ngir xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa lu ko yóbbu ci géej gi ah ndax doomam la déedéet ndax njabootam déedéet ndax kër gu mu dëkk déedéet waaye xeet li xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu dañ ko ciy jànge waaye dañ ciy jàngate nangoo wut ba am ba pare ñëw bokk ak ñëpp ah ñun ñii fi ne luñ toll ci màggal gi maanaam safar gi ñun luñ ci am lekk naan sañse jàng xasida jàng alxuraan jël say fir wi teg kan moo yanu woon coono bi ah kan moo yanu woon coono bi kan lañu tàbbaloon ca teen ba mu dugg ci biir teen bi di taalif rum naa sukuru ladi bil kaafi wa nuuni kan la kan lañ dugaloon ca sawaroo ca fuur ba mu dugg ca biir di taalif wala xat karam naa kan lañ takkoon ca garab ga boole ko fukki soldaar ak ñett kan lañ yóbbu woon galwaa soldaar yi di mandi di jël cigarette si di ko burus kan la kan lañu sànni woon ci géej gi kan la kan lañ yóbbu woon Maayomba jiit yi di ko fit dégg nga yooyu di ko màtt kan la taw yi doon sotti ko ci kawam kan la kan moo doon fanaan ci lëndëm gi kan lañu boole woon ak nag wa kan lañu boole woon ak xorondom ya kan lañu gasoon pax mu ba mu xóot tabal ko ci kan la a cheikhuna ahmadul xadim kaana lahu bi karamihi l baaxil xadim kon kooku danañ ci jànge nangoo wut ba am ñëw bokk ko ñëpp waaye danañ ci jànge l'islam valeur am loolu rek la sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi yëkkati l'islam la kon ndax ab taalibe war naa sàggane l'islam wa bassir zawil islami bii aajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru non loolu wax de maanaam sama tukki bi nang ci bégal képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah kon da nga ci jànge kon l'islam li mu jaraloon a cheikhul xadim da nga ko ci jànge waaye dañ ci jànge it sëñ Tuubaa ni mu amee gis-gis amuloon gis-gis bu ndaw ban gis-gis la amoon xutbu zaman mu ne ko bokk ci waa ahlu badar wuuteeg taalibe yi nga xam ni ku ci mokkal ñaari xasida jàpp ne ak ku ci fanaanee durus gént jumaay Tuubaa léegi da ngay yooraate danoo doylu nun tuuti la ñuy am doylu waaye xoolal keñ ñi kaay ñu takkal la martabay xutbu zaman mu ni baax na waaye am na lu ma ko gënal mooy bokk ci waa ahlu badar mais dañ ci jànge jom danañ ci jànge ngor danañ ci jànge ku teel a xam li mu bëgg bi muy dem ci géej gi 40 ans la am ñibbi si am 48 ans kon dañ ci jànge mais danañ ci jànge it ku ñu xañoon ak addunaam fanweeri at ak ñett la nekk ci biir exil bi fanweeri at ak ñett sëñ Tuubaa nekk na ko ci loxol tubaab bi ci ay xat-xat waaye lu mu ko xañ da ko tere bind da ko tere taalif da ko tere jàng alxuraan da ko tere naafile da ko tere yar njabootam da ko tere tabax ay jàkkaaki juma da ko tere dundu lislaamam te fii ku ñàkk temps rek ni moo dama amul temps nangam wala nga am temps bu yaatu daal di koy yàq waaye sëñ Tuubaa fanweeri ak ñett la nekk ci loxol tubaab bi te xañu ko dara nag yàqalu ko dara ci diggam ak boromam subhanahu wa taala kon yooyu xëy na mën nañ ko cee jàngat bu ko defee xam naa buñ jullee ba pare rek tënk ñaari tomb yi rek xam naa ci tënk bu gàtt mooy lan mooy màggal ak fan lañ ko tàmbalee ak lan mooy jubluwaayu màggal ak njariñ yooyu moom mën nañ ko tënk ci tënk bu gàtt rek xam naa incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wasalaam moo koy aar moo koy wéttali fu mu mën a ne kon loolu danañ ko ci jàngee waaye ñun ñu jàngaat ci ni at yu néew terewul nit atteindre ay objectif am at yu néew maanaam nit du càggante ni man gone laa rek samay at bariwul man duma am benn bëgg-bëgg loolu dafa safaanu ak murit buy topp sëñ Tuubaa murit buy topp sëñ Tuubaa moom lu ab julit war a am war na ko wut lu nit ku baax war a am it war na ko wut waaye danañ ci jànge it sëñ Tuubaa desul ginnaaw benn yoon te lu musa teg bët maanaam pastéefam may na ko ak njàmbaaram sëñ Tuubaa lu musa teg bët ba xam ni lii teg na ko bët def na pas-pasut jëf na lu ko ci jotale loolu mën nañ ko ci jànge kon yow mi nekk ci daara ji di jàng jàppal ni yitte ju kawe rek la dese waaye lu waay di am ci daara ji te ngay taalibe bi sëñ Tuubaa jàppal ni loolu war nga koo mën a am màggal nag baat bi
ñu bàyyi ko xel sëñ Tuubaa ko fi indi ah bu njëkk ak tabaski lañ daan wax tabaski waat ndax lan moo indi loolu xam ngeen ni heure bu weeru safar daan ñëw maanaam sunu borom day xamal sëriñ bi ni ko maa ngi waajalaat nattu yi di ko ful loolu faaw ñu bàyyi ko xel dañ da gis nga sëriñ bi mu jógee ci Sénégal ba nim del see njaareem la jiitu muy am bisub cantam gii at mu jot bu dikkee yàlla day fulaat nattu yi loolu faaw ñu bàyyi ko xel day fulaat nattu yi léegi nag bu ñëwee buy ñëw sëñ bi di ko waajal ci jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla ak sant ko ci nattu yi del siwaat ba bis muy waajal nattu yi sunu borom ni ko jibril ñëw ni ko sa borom nee na bis ni ki tey bay boo nga sant nattu yi jeex na natt dootu ñëwati ndax la nga jaayante woon ak moom matal nga ko kon li des mooy fay yi ñëw fay yi rek mooy ñëw ba keroog ngay dugg àjjana ay fay rek kay ñëw waaye natt dootu ñëwati te sa wàllit ñoŋal naa ko ba dara dootu ko yàq maanaam yow doo nekkatoo wàllu yu boo xam ni da ngay yàqule wala kenn di la yàqal seytaane mënatul ci yow dara te lépp lu ma la may danaa ko ñoŋal ba àlaxira loolu nag ñun ñëpp xam nañ ko ah xam ngeen ni sëñ Tuubaa pexe yu ne ay nit def nañ ko ci seen làmmeñ ngir saboté yoonu murit pexe yu ne def nañ ko ci ay jëf ngir saboté yoonu murit bind nañ ci ay pexe ngir saboté ko lu ne def nañ ko pour yoonu murit bañ a tee tàkk bañ a jëm ca kaw waaye tey la yoonu murit gën a jëm ca kanam saana ilahi bil munajihaati wa abadan aghna yadi an haati sunu borom ñoŋal na sama wàll ca may ya dara dootu ko yàq te daf may jox te du ma ni ko andi waaw léegi ku lay may te néew ko andi boo demee ci jës bu huwa alladi ibtadat yadi bihi li rabbil afyadi wa jaadali bil jayyidi min ghayri haatin wakami yàlla moo ma defal mention très bien moo ma ko defal di ma jox te néew ma ko andi wakam te lim may jox xaw ma ñaata la waaw wakam yàlla lim may jox xaw ma ñaata la moom daal damay jox rek te du ma ni ko andi te yëf yi day ñëw te xaw ma ñaata la te bis bu ne day ñëw te du yàqu te dara mënu koo yàq kon sëñ Tuubaa moom kenn mënu ko yàqal bi loolu amee nag ci la Jibril ñëwee nag ni ko sa borom nee na nga sant baat boobu Jibril moo ko wax nee na nga sant sa borom baat boobu baatu sant léegi lu tax mu wax ko baatu sant est-ce que duñ ko jàngataat mooy baatu sant mooy terminus bu doon jaamu yàlla dafa am terminus fu ko nit di jeexale mooy sant yàlla foofu la yem moo tax àjjana amul julli amul woor amul nata asaka amul aj màkka waaye jaamu yàlla ak sant yàlla moo fa nekk àjjana am na jaamu yàlla de waaye nu ñuy jaamoo yàlla sant rek wa qaalu alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu wa awrasana al arda natabawwa'u min al jannati haysu nasaa'u fa ni'ma ajrul aamilin wa tara al malaa'ikata xaafiina min hawli al arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin comme àjjana nag moom jaamu yàlla ak cant fa ne Sëñ Tuubaa daal di koy opté rek nee nañu nag kañ lañ njëkk a officialiser màggal gi ak mag ñi ñii nee nañ 1925 ñii 1924 waaye daal ba mu koy njëkk di def gàtt ba ko sëñ Moulay bu sa joxoon di aw bëy da ko yabal mag ñi ñu dem ca marché njaareem ba ñu wecc ko am xar mu mag keroog la ko reylu togguñu ko mu saam ndawal gi dugalaat ko ci biiri mbokkam ni leen bis bii bu ñëwatee kum fekk ci kaw suuf nag ma ci santale yàlla mbokk yi loolu kon ndigalul sëñ Tuubaa la de kon sëñ Tuubaa moom moo njëkk a def màggal kon ku ko def yaa ngi koy toppandoo ca nam ko daan defee léegi nag digal mag ñi ñu di ko def fu ne waaye di ko fa def booba nag amagul déplacé màggal maanaam dem Tuubaa loolu amagul woon ba ni sëñ Modou Moustapha ñëwee amagul woon ba 1945 46 47 sëñ Fallou woote ko Touba pour lan nit ñi ñëw di ko fa defe si pour lan dundalaat dëkk ba
pour lan booba moyen communication amul woon te war naa wax ak murid yi ci nawet bi ak azaka yi ak ndigal yi ak daayira bi kon noonu rek la ko mën a defe kon fu waay ne boo ko fay def yaa ngi ci ndigalul sëñ Tuubaa boo jógee nag dem Tuubaa fekki sëñ Fàllu yaa ngi ci ndigalul sëñ Fàllu kon loolu mooy cosaanu màggal. njariñu zahiri nag waxoon nañ ko économiquement ci njariñu zahiri la bokk. gis ngeen réew mi ni muy yokkoo ci màggal. gis ngeen nit ñi ci seen wàllu activité ci wàllu liggéey ni muy yokkoo. gis ngeen maanaam ni muy gën a yaatale Touba màggal ni muy gën a yaatale Touba géographiquement ni muy gën a yaatale Touba ak population ba na muy gën a dolli ko ak jëmmi Touba seen ressources yi gën a rëy màggal la. Touba ressource am bi gën a rëy activité am bi gën a rëy par at màggal la. loolu mënees na ko cee jànge waaye mënees na cee jànge it ni bis la boo xam ni nit ku ñuul da ko war a tiitaroo. maam nit ku ñuul kan la am ku muy tiitaroo xam nga ñeneen ñi mën nga leen a tiitaroo mais ci benn côté ay apartheid ci wàllu adduna nga leen di wax de Nelson Mandela apartheid du woon ab julit Kwame Nkrumah noonu kaneen ak kaneen diw ñoo ñëpp ci wàllu apartheid wàllu xeex seen réew waaye kan moo boole zaahir ak baatin ñu di ko tiitaroo ci africain sëñ Tuubaa nit ku ñuul sëñ Tuubaa rek la am wallahi buñ ko sàgganee ñàkk nañ de nit ku ñuul mennum sëñ Tuubaa la am ku boole l'islam boole taxaw adduna bi kon loolu mënees na ko cee jàngatee waaye mënees na cee jàngate it ci wàllu baatin bi mooy màggal Tuuba gis nañ ni muy jokkalee nit ñi di tax ñu xamante di leen dajale ci ay jataay ñuy bëggante di xamante di jokkoo ci wàllu mbokk ci wàllu àndandoo di jokkoo ci wàllu diine waaye màggalu Tuuba gis nañ ni muy dollee jaamu yàlla nit ki ci pas-pasam ak jomam waaye gis nañ màggalu Tuuba li nit ñi di góorgóorlu ci jàng alxuraan ñaata kaamil la ñuy wàcce ñaata xasida la ñuy jànge ñaata conférence la màggal gi di waral ñaata bindkat ñooy bind ci màggal gi ñaata livre ñaata nangam yooyu yëpp daanaka ay njariñ la yoo xam ni daanaka manes na ko cee jàngate bu baax a baax waaye da nga naan màggalu Tuuba moo jur jumaa ja jumaay Tuuba ji màggal Tuuba ko jur li moo tax ñu gën di ko yaatal màggalu Tuuba moo jur kër mag moom màggalu Tuuba moo jur université bi sëñ Muntaxa tabax ci ñaata juróom fukki weer ci 37 milliards màggalu Tuuba moo ko waral kon màggalu Tuuba dafa créer ay cadre créer ay boromi xam-xam créer ay professeur créer te loolu lépp màggalu Tuuba moo ko waral kon xam naa sëriñ bi bëggoon nañ mu gën a gudd waaye dañ koy tënk foofu rek di leen jéggulu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu fayal ñu as-Cheikhul Xadim kaana lahu bi karamihil baaxil xadim yàlla fay leen ci taxawaay bi yàlla fekkaloo ñu bis bi ñu dëgmal luñ ci yéene ci liggéeyal ko as-Cheikhul Xadim santale ko boromam yàlla yombalal ñu ko ci barke Cheikhuna Ahmadul Xadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.